Bravo. donc Thione yaa ngi ko doon wax tout à l'heure dañuy dugg ci sujet bi nga xamante ni mën naa ni politique parce que c'est d'actualité mooy l'appareil judiciaire bi nga xamante ni jamono ji gis nañ ni mi ngi nekk vraiment en branle ndax am na ci ay nit yoo xam ne ñu ngi leen di jàpp ñenn ñi nag jàpp ni xeetu régime bi ñu jugee loolu la ñu nekk di continuer ñoom seen ay doxalin yi nga xam ni bokk nga yow ci ñi ko doon ŋàññ waaye itam am ñenn ñoo xamante ni dañ jàpp ne lii mënut a ñàkk ndax am na ñoo xamante ni peut-être mënuñu leen bàyyi ñuy continuer di def yu ci mel ni ay injures ñeneen ñi ñu ngi leen woowee également si loo xamante ni état da leen ko dénkoon ñu war def reddition des comptes xool li ñu leen dénkoon fan lañ ci toll. boo xoolee les premiers actes vraiment de ce régime-là boo ko doon analyser de manière globale yow ban appréciation nga ciy def surtout ci côté boobu mooy justice bi. bon man li ma ci wax ci côté justice bi mooy d'abord reddition des comptes parce que mënuñ la dénk réew lu mat 12 ans nga wàcc ci réew mi ba pare ñu dañu def reddition des comptes dañoo nekk ci réew moo xam ne même bu fekkoon pauvreté gis nga lay xaw barki dem New York le maire la affaire yu ndaw lañ ko nar a wàccee c'est-à-dire que lu ñëpp bokk ku ñu ko dénk boo wàccee dañ la war a saytu te dërëmu Sénégal képp ku ko lekk dañu war a fexe nga fay ko ba pare tu dois payer bu fekk da nga war a tëdd kaso nga tëdd kaso justice dafa war a tànn doole parce que mënuñu aussi nekk ci réew moo xam ne ñëpp xam nañ li xew fii politique bi tey nit ñu bari dañ ko jël def ko business loolu mooy dëgg dañ ko jël def ko business ñu ci bëri dañ lay jox poste yow ni ngay njëkk a def mooy nooy defaroo ak nooy defaroo say mbokk politique du business ku bëgg am xaalis da ngay dem nga dem defi entrepreneuriat kon ñun ci lañ nekk mais réew boo ñëwee ci politique c'est pour servir ton pays c'est pas pour se servir ce président li mu wootee man loolu ci laa d'accord mooy rupture dafa war a am c'est-à-dire qu'il faut poser des actes très forts que ñu xam ne réew mi joxatuñu droit nit ñu fal la nga jël xaalis réew mi dem tabax ci ay appartement tabax ci ay kër yóbbu ci ay nit ñu màkk ñu ñaanal la joxe ci xaalis ñu ñaanal la ñu ne sa yaay moo fi gën sa papa moo fi gën bu ñu la jàppee ñu génn saaga loolu dafa war a jeex ci biir réew mi su fekkee bëgg nañu réew mi développé parce que aussi le problème mooy le peuple là c'est pas seulement le Sénégal c'est dans le monde entier du réew yu bëri yu ma tukki c'est la même chose c'est-à-dire que nous tous on aime l'idée du changement mais le vrai changement on n'aime pas bëgg nañ idée changement bi mais le changement là ça va être dur et ça va prendre du temps ku nekk bëgg na changement bi nekk ci keneen mais bëggul mu laal la donc première des choses mooy reddition des comptes dafa war a am man je suis pour ça 150% je soutiens l'État par rapport à ça deuxième point mooy freedom of expression bi ngay wax d'accord naa ne la liberté d'expression mënuñu jël aussi nit wax lim xalaat nga jàpp dugal ci kaso loolu man d'accord ma ci peu importe lu nit ki wax non moo tax may ñëw mais man dama d'accord ne bien que liberté d'expression dafa am dañ ko war a encadrer parce que mënuñ nekk ci réew moo xam ne aussi kum neex jóg yàq nit lu la neex saaga nit dëkkal ko fu mu dëkkul sosol ko te tegoo ko fenn nit ñi di ko consommer suñ doom yi dañuy seetaan loolu dafa ñaaw ci réew mi xam nga lu ñu dal ñun dañoo wàtt suñu ànd nekk ci ànd jàmbur c'est-à-dire loolu dana ma yóbbu ci li ma bëggoon a wax sànq mooy que il faut ñu tabaxaat sénégalais bi ñu nekk ñun suñu aada am nga réew pour nga defar ko il faut nga tabax ko ci ay valeurs ci ay critères ci fondation boobu ñun suñu fondation suñu réew li ko téye mooy suñu valeur yi ci jur mooy kersa ni da nga war am na yoo xam ne waroo ko mën a wax am yar am teggin rafetal say kaddu ñun ci loolu la ñu yar man bi may doggonee ñun ñi yow nii yëpp am na yoo xam ne mënoo ko wax sa kanamu yaay c'est impossible boo génnee ci mbedd bi sax sa dëkkandoo bu ko déggee tu as des problèmes ki lay jàngal boo ko gisee bu doon foofu la ngay daw mais nan lañ dañoo am crise moralité boo xam ne daf ñu daal boo xam ne il faut ñu taxaw ci c'est-à-dire que nan lañ demee am valeur yu mel noonu wàcc ko ci ànd boobu ba taxaw tey nit mën na taal téléphone asu xamula mosul a gis mu saaga say waajur te xamul ci loo nekk mosul a teg bët sosal la loo xam ne tegu ko fenn ñu ne loolu dañ ko war a def ci freedom of expression mënul nekk. lan moo indi loolu. loolu li ñu dem ba arrivé à ce stade là mooy crise de valeur bi ñu toll. ñun li ñu nekk dafa ëpp crise u ay emploi crise u valeur lañ toll moo tax dama waxoon ci élection yi dama koy répété waat mooy Sénégal pour ñu tabax ko il faut que ñu tabax le Sénégalais d'abord
boo ko deful koo mën a indi ci réew mi te ñun ñoo ëpp alal ci réew yu bari ci Afrique ak àdduna bi am nañ lépp mais ñoo gën a pauvre pourquoi parce que amuñu identité boo xam ne xam nañ kuñ nekk dañoo wàcc suñu ànd nekk ci ànd jàmbur ñoo ëpp ñëpp ndox am nañ ko am nañ courant am nañ jeunesse am nañ pétrole am nañ zircon am nañ soleil bi ciel ouvert chaque jour dañ koy gis Amérique mi ngi commencé seet doo gis naaj léegi tey ci kanam te ñooñu raw la même chose Canada dëkk yu même chose mais ñun yëpp yàlla jox nañu ko jeunesse bu gën a nekk jeune ci àdduna bi fii la nekk ci Afrique. pourquoi mënuñu développer c'est parce que il faut que ma développer ci loolu nga baal ma sœur. mooy valeurs yooyu il faut que ñu dellu ci waat tabaxaat suñu jikko yi fexewaat ko Sénégal bi ñu bëgg a nekk ñu créé waat ko ci école élémentaire yi ci yokku bi ci suuf bu ñu semee ci xale yooyu delloowaat leen si suñu valeur maam ñi ñu jàngal jikko yi suñu mag ñi jàngal leen suñu sëriñ yi suñu kilifa diine yi fi nekkoon suñu héros yi fi nekkoon les Cheikh Anta Diop les leaders du pays yi nga xam ne les pères fondateurs du pays xam nga dama ne woon Guinée benn leader bu mag ci Guinée businessman invité ma reer ma ñëw mu ne ma yéen chance bi ngeen am mooy ñun bi ñuy dem ci indépendance amuñu créé wuñu état créé wuñu économie mu ne Côte d'Ivoire ñoom économie lañu focussoon moo tax ba léegi même bu amee ay choc seen économie bi mi ngi dox mais ils n'ont pas vraiment ce que vous avez yéen chance bi ngeen am Senghor bi mu ñëwee da ngeen a créé état moo tax Sénégal fu Sénégal a nekk fu mu mënti bokk lu mu mën a yëngatu république bi dafay taxaw mais foofu aussi dañoo créé woon état boo xam te ne dañ ko tabaxoon ci jikkoy jaamur ci làkku jaamur ci jëfu jaamur ci nekk keneen mooy français bu comme ni Senghor doon def ak yi fi nekkoon ba léegi ci làkku jaamur lañ ko tabax ci jikkoy jaamur c'est ce que j'aime c'est que suñu régime bu bees bëgg def moo ñu même le président ni muy solo à l'extérieur moi c'est ce qu'on a besoin c'est-à-dire il faut ñu delluwaat njort bu rafet ni ñu démarrer par rapport les promesses électorales mais bien sûr moo tax boobu ba léegi déggoo ma si ça marche bien qu'est-ce que j'ai à dire man maa ngi sama liggéey man fi ma leen mën a jàppale mooy formation jeunesse bi ak bu ma nekkee bitim réew fexe que fépp fu ma dem ma def danaa fa def loo xam ne kuñ ne Sénégal la jógee nga bëgg a dem Sénégal. donc si je vous comprends bien. bokkoo ak ñi nga xamante ni tey ñoom ñoo constitué wu en opposition. di dal ci nguur bi ci 6 mois yi nga xam moom la fi def. di wax ne 6 mois yi ñu fi def vraiment nekkul loo xamante ni dal na xel par rapport les promesses yi nga xamante ni defoon nañ ko. lors de la campagne c'est vraiment triste hein? Parce que man yaakaaroon naa ne instant yi dañu bàyyi tuuti politique bi ñu focus ci liggéey bi parce qu'on a des urgences quand même. xam nga dëkk boo xam ne réewam ñiy dee par jour mënu ko compter xamul sax données yi nekk ci géej gi lii dee xamuñu ko kooku crise bi mu dee réew mi mu nekkoon da ngay oote urgence politique yi ñu arrêté ko ñoom trouve des solutions rapidement c'est pas la question de l'État il faut que ñu commencer bàyyi état bi opposition yi c'est-à-dire que aujourd'hui c'est le Sénégal moo soxla doomam yi fu ñu nekk te diaspora bi fi ñu nekk nii sax ils ont mal parce que bu ñu xoolee xeexante bi suñu biir encore bi ñu bëgg a commencer waat nii te régler man li ma doon sañoon tey mooy ñu woote waat ñun ñëpp toogaat ku nekk indi sa contribution ci nguur gi fi ñu jëm nu ñu mën a fexe ba emploi ñu créer ko hôpitaux yi ñu defaraat ko école yu yàqu yu bon yu nekk ci réew mi ñu dindiwaat ko xale yi mën a dem ci école bu ma gisee sànq ci journal bi école yi ñu wane ne defar nañ ko ba pare comment un enfant peut aller dans des écoles comme ça même rêver pour être quelqu'un amul sens école yoo xam ne amul sax fa toog yow nga am usage yu da ngay wax politique et su fekkoon politique bi sax dañ koy wax ci la confrontation des idées comment régler ces problèmes man là je suis d'accord mais politique boo xam ne yow da ngay taal sa télé songu nit di ko saaga suba ba ngoon. mais kon ñoom li ñuy wax nii da nga koo soofantal daal opposition bi actuellement. non mais dans un pays on a besoin d'opposants moi je suis un démocrate mais man dama gëm opposant boo xam ne mën nga construire en même temps c'est-à-dire que dafa teel 6 mois c'est trop tôt qu'est-ce qu'un gouvernement peut faire dans 6 mois. ñoom nee nañu dund bi ñuy waxoon dañ koy wàññi nañ ko mais mi ngi amaat inflation immigration clandestine bi ñu waxoon ne c'est politique actuellement mi ngi continuer ba tey y a également les inondations ñoom jàpp nañ ne li ñu fi diggee woon yëpp dès les premiers ni woon dinañ ko résoudre en tout cas ci li nga xamante ni moom mooy premier jour yi. asu yow gëm nga ne immigration bi fi nekk depuis indépendance ba léegi Sénégalais di tukki bitim réew illégalement nee nañu ko fay jaar. depuis ancien régime bi mu fi nekk ba léegi nit ñaa ngi dee ci biir géej yow yaakaar nga ne 6 mois dana ko tabax loolu c'est-à-dire que ñun suñu ñàkk vision mooy loolu c'est-à-dire réew bu ñu ko tabax ko da ngay def comme chinois yi wala ba ma demee Singapour ba ma président bi décoré li ma waxoon Lee Kuan Yew dama ne ko how did you make it with Lee Kuan Yew mu ne ma with vision hard work and sacrifice
we sacrifice 2 generations to make it nee na Alima Jacob bi may décorer nee na ma sacrifice nañ 2 générations 3 générations pour ñu mën a yegg si fu ñu yegg mais comment est-ce que 6 mois nguur gi doog a ñëw nga ne da nga war a changer réew mi si 6 mois mënul nekk ñi koy wax boo leen ko joxoon tamit duñ ko def képp ku la wax ne réew mën na ko changer si c'est-à-dire que pour développer ce pays là ça va nous prendre des années il faut que ñëpp def sacrifice. kon ñoom combat ça va être extrêmement difficile. combat bi donc opposition bi di def nii yaakaar nga ni dina am da nga yaakaar ni du am benn finalité vraiment bu objectif. si c'est la politique politicienne moi je vois pas de finalité man li ma gëm ci démol politique mooy politique économique et développement. Aujourd'hui la jeunesse sénégalaise ce qu'ils ont besoin mooy lu ñu leen dimbalee ñu créer des richesses ñu former leen ñu fexe ko ñu nekk ci ko taal man su ma sañoon dañuy pause politique bi ñu dem ci liggéey bi. D'accord. Voilà. En tout cas, man dans le jëf, c'est ce que j'ai dit aux gens. Il faut aller au travail. C'est comme ça on va aider notre pays. C'est au-delà de l'État. Il faut aider le pays. Le pays a besoin de nous. La diaspora, comment on va les utiliser? Cette capitale humaine qu'on a eu partout dans le monde entier, qui veut développer leur pays, qui veut participer. Mais de loin, boo xoolee li nekk ci réew mi sax doo fi bëgg a nekk mais suñu genre da ngay bëgg a delluwaat États-Unis. D'accord. Il faut que ma revenir un peu en arrière. C'est par rapport ak li nga tudd sànq muy la liberté d'expression sànq wax nga ni il faut que ñu encadrer ko. Il faut que ñu encadrer ko. Mais bëgg naa xam boo nee il faut que ñu encadrer on parle de débat de fond il faut que ñu dugg un peu ci loolu. Encadrement bi ci ban façon. ci lépp maanaam nekkul ci parce que tey gis nañ je vais prendre le cas de Bougane Gueye. ñi ngi koy toppee ay chef d'accusation ci mel ni diffamation ak injure également il y a le journaliste Cheikh Yérim Seck il y a également ki nga xamante ni moom moo di Diégui Diop moom si beneen mbir lañ ko teewee il y a Kader Dia également chroniqueur ci Sen TV ñoom ñëpp xeetu yu mel noonu en tout cas lañ leen di toppee tey boo déggee lu mel noonu nga ni liberté d'expression dañ ko war a encadrer. Je suis d'accord. ci naka lañ koy encadrer. ni ñu koy encadrer du juste politiciens yi ci lépp la. activistes yeeg politiciens yeeg ñu nekk ci TikTok yeeg dañoo war a delluwaat si suñu aada ak suñu ànd